billahi ku ko def ni su Shaabaan di nga yëg ni yow mi ko def ak déwén yàlla nañ fi yàlla bàyyi uute bu rëy am na yokkute nga yéene ci lépp sa njaboot sa yaram xéewal fekk déwén lépp insha allahu taala di nga yokk bu baax a baax a baax la ku ci nekk na def dog bi pare enchaîner sarax bii ma lay wax soxna Maram dina ko bind da ngeen di jàng fatiha benn yoon jàng astaghfirullah téeméeri yoon 100 ngeen teg ci yaa latifu yaa latifu yaa latifu 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett da ngay jiital ñett teg ci fukk teg ci ñetti téeméer ngeen def ko ci yaa latif ngeen teg ci yaa salaamu 313 yaa salaamu yaa salaamu ngeen jiital ñett teg ci fukk teg ci ñetti téeméer ngeen teg ci xasbunallah wa ni'mal wakil 450 da ngeen di jiital 400 yi teg ci 50 yi nga teg ci bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa as-samiu al-alim 33 fois fanweeri yoon ak ñett nga teg ci wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim 66 adadu allahu ngeen teg ci ñaan bii ma lay wax 28 fois ñaar fukki yoon ak juróom-ñett allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada 28 fois nga tëjee ko benn salaatu ala nabi wala salaat al fatihi ma répété waat astaghfirullah 100 yaa latif 313 yaa salaamu 313 xasbunallahu wa ni'mal wakil 450 bismillahi alladi la yadur maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa as-samiu al-alim 33 wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim 66 nga teg ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada 28 nga tëjee ko benn salaatal fatihi nga yéene ci sa aajo yi soxla yépp balaa déwén nga xool billahi ku ko def ni su Shaabaan di nga yëg ni yow mi ko def ak déwén yàlla nañ fi yàlla bàyyi uute bu rëy am na yokkute nga yéene ci lépp sa njaboot sa yaram xéewal fekk déwén lépp insha allahu taala di nga yokk bu baax a baax a baax ku amul chance sax doo def dog bi yal na yàlla faj aajo yëpp bu ñu noppee bés bi ci jour bi ñu def ñetti ndab ñu génne 3 kilos dugub 3 kilos ñebbe 3 kilos mboq 3 kilos dugub 3 kilos ñebbe 3 kilos mboq maanaam booy def dog bi maanaam tiimal ñetti ndab yi nga ñaan si boo noppee ëf ko nga génne ko sarax yéene ci sa yaram yéene ci sa njaboot yéene ci lépp incha allah mbokk yi laylatul nisfi Shaabaan mi ngi noonu spécial ak seen mbokk imam Jabel Kouyaté jërë ngeen jëf yal na yàlla faj aaju yi